ndigalul sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides sëriñ Cheikh Mbàkke xalif Cheikh Saliou sëriñ Mor Dieng Mbaye xalif Cheikh Moussa Mbaye Pire sëriñ Abdou Gora Mbaye di sët ci Cheikh Moussa Mbaye Pire di représentant Cheikh Saliou Mbàkke te diwaanu Kajoor di leen yëgal bisub cant ak ñaan ba mu baaxoo defal maamam Cheikh Moussa Mbaye di ca sant sangam ba Cheikh Saliou Mbàkke samedi ñeenti fan ci weeru juin 2022 ca Pire jàng alxuraanul karim xasida istighfar ak salatu ala nabi 14h julli bernde 15h dongay daara ja danañu def conférence gannaaw timis cérémonie sëriñ Ganna Messere Maxtaar mooy def waxtaan wa sëriñ Mar Samb bu Pire mooy tàmbali njàngum xasida ma sëriñ Abdou Mbaye Sindidi sëriñ Cheikh Astou Sène bu Tiwaawoon Sikrula sëriñ Moussa Kalamula 0h ñu ñaan yëfi mbooloo ma mu dara jaale bis ba Cheikh Alsane Sène Tiwaawoon mi ngi koy yëgal njabootu Xadimu Rasul njabootu Cheikh Saliou Mbàkke njabootu Cheikh Moussa Mbaye dongay tët bi yey Cheikh Saliou Mbàkke ci njiitul sëriñ Abdou Ndiaye fukki fédération ak benn yamu baaxoo àndal di liggéeyal Cheikh Saliou Mbàkke sëriñ Abdou Gora Mbaye nag mi ngi soññi boppam di soññi nag ku muy sa jëwriñ rawati taalibe yi jaayante ak moom njiitul Baye Ma Ndiaye Sambari Jal ca Pire waa Dakar njiitul sëriñ Bàcce Gueye jam ñaajo njiitul sëriñ Ahmadou Fall Thiès njiitul sëriñ Abdou Xoll Tiwaawoon njiitul sëriñ Moustapha Jiite Mboro njiitul soxna Aram Ñang Ngay Mexe njiitul sëriñ Mouhamadou Jiite Kébémer njiitul sëriñ Modou Seck Daaral Mufti njiitul sëriñ Pape Diop Touba njiitul soxna Maram Ndiaye Bambey njiitul soxna Awa Fall sëriñ Abdou Gora Mbaye di sëtub Cheikh Moussa Mbaye jëwriñu Cheikh Saliou Mbàkke ca diwaanu Kajoor bisub cant ak ñaan ba mbaaxoo defal maamam Cheikh Moussa Mbaye di ca santati nag Cheikh Saliou Mbàkke sangam ba samedi ñeenti fan ci weeru juillet ca Pire ñu ngi koy yëgal njullit yi ak taalibe yi xarit yi soppe yi dëkkandoo yi maam Cheikh Moussa Mbaye kaan la woon di foore amoon nag jagle teg ca boot yu biiree daa jàngalee ka yar di gindi way réer di sàmm diine aada bañ lu koy ruur jaayante nag Cheikh Bamba dem ba gànnaar dox koy biram am cër bu gën cëru buur maam Cheikh Moussa wax nañ ne kub digam jeex mu ñaan boroomam yàlla may ko tawfeex wax nañ ne daana wax ne tànk ndox naan ak tabbi màkkaayam doyoon na kéemaan amoon na baatin ba garab gu muy xool xam ne lii mu xobam ya andi sàbbaal wax nañ ne Bamba nee na Cheikh Moussa Mbaye am nga ngërëm texe nga yóbbu say gaay maam Cheikh Moussa Mbaye day borom manoore ci diine taalibe la def jaloore maam Cheikh Moussa ku lim damam du jeexal na yàlla ful leeram ya may nu xéewal Cheikh Abdou Gora Mbaye ma koy defal ñaan tey sant Cheikh Saliou làq rilwaan ña dem ca bis ba yàlla far seen bakkaar may leen pajuk aajo ta ndog du leen gaar la qualité fait la différence